فؤادي حينما رددت يا رب العماد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وصفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وزرياته ومن اختفى أوصارهم إلى يوم الدين. مبكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيونغلين دي نيو دي لين زيارة دي لين نوكيل تبارك الله كي ويرو تد بيغا خمني dug nañ ci ci bismillahir rahmanir rahim ñan ci yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala lepp lo xamni ngeenel la ci wër wi yalla ki yalla boole defal lepp lo xamni tabarakallah yiw la yalla nko yalla boole defal yalla ñu yalla sutural ci wër wi tabarakallah ba ñu def ko suñu kemt la yu katan nako yalla bëgg tabarakallah ci nonu ñongi ziar bu baax al khalif al haji muhammadul munir ñegeen diko ñaanal yalla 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 bayiko suñu kanam yagol ko fi lol bi jaay muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu rakam yu baax yoyu ñoom itam ziar len ndokel len tabarakallah ci nonu itam lañuy ziaré khulafa yeb serigne babakar si mansour ñaan ci yalla yalla nako yalla defal wër ak njabot sidi haji malik yeb ñu ñaanal tabarakallah njabotu mamburum touba radiyallahu ta'ala anhu ci ñaan yoyu lañ koy lawalé tabarakallah ci kër diiné yeb ñan ci yalla yalna yalla def tawfiq di nuyu tabarakallah al haji ale tabarakallah ziar ko bu bax ñaanal ko yalla wane itam ndokel ko ci wër wu tedd wi di ziar bu bax madam si tabarakallah di ko ndokel ci ligey bu rafet bi ndokel ko ci wër wi nonu itam lañuy ndokele madam gay tabarakallah ak ñiñu andal ñom ñepp tabarakallah ziar bu baax mbokk mi ne ci xarala bi ñaanal ko yalla momitam yalla yalla dool ko tawfiq di ziar imam pa massa nuyu ko ndokel ko makhtar tabarakallah di ñaanal yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala lepp lo xamni wor nan ko yalla bu mu don ci xefuk neen bi jahi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di len wax ni alhamdulillah sen waxtanu kor tabarakallah tay yene ci fasiyene andak sen mbokk al imam yahya juuf tabarakallah ci sen waxtanu kor alhamdulillah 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 sant yalla mom mi nga xamni monu may may bo xamni liggey ñu li tax mu man ñu ko may du sunu gor gor lu tax ba mu may ñu ngir ñu fekke ko du sunu ñambar mo tax tabarakallah mu may ñu ñu fekke ko waane ci mbaxam ak suturam tabarakallah ci lañu maye ñu fekke li nga xamni modi wëru koor gi nga xamni mbokk ni gi ni daw amna ño xamni yak ñoom yena woro ndo won bokk wër wi bokk jakki tabarakallah ci julli ci nawafil yi
bokku jokku mbokku gi bokku dox tanku tanku yi rafet fa tabarakallah kon bu ko defé rek xamna ni inshallah dañuy dem ci xibaar yi buñu noppé rek inshallah ñu del ci wat assalamu alaykum wa rahmatullah دجى حولي سواد في سواد يا رهوفا ينادي وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد اشراقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي من رشاد للبقني إلهي فعلى توفيقك اليوم اعتمادي تبارك الله ñu delsi wat rek nuyu len bu bax di jaajeufal tabarakallah mbokk yoyu wani jaajeufal bu bax ki ne ci xarale bi aja pend tabarakallah mu melni mbokk yi dama tollu won waxon tollu won ci di wax ni ñun ñi nga xamni tabarakallah yalla xewale nañu ñu fekke li nga xamne modi wéru koor gi du luñu defal yalla bo lo xamni lolu le motax mu bayyi ñu fi tabarakallahu ngir ñu fekke li nga xamne modi wéru koor gi ma wax sank ni tabarakallah daw ci heure bi amna ño xamni yak ñom yena bokono won wor ngeen mbokku nek ci jakki di jaamu yalla di nawafil ngeen mbokku di zikar bokku di jang alquran bokku di ko firri ane ñooñu tabarakallah yalla jël na len waane yalla bayyi ñu ñu fekke li nga xamni modi xewal gurey gi tabarakallah waaw xewal jurey ji kon lolu tabarakallah sant yalla bu reuy warna ci waaw mokki tabarakallah gën gaangi ni di gën gu tedd di gën go xamni becc ci kam bi yeb yiwula guddi gi guddim yeb yiwula kon yobbal yimu indale tabarakallah ñoo gën ci yobbal yi gën la go xamne gën gu neexa dak dekkal la waaw gën la go xamne gën gu neexa dekkal la li tax modi gën gënuk njeeriñ la mom gën gi gan gi modi wéru koor waaw muy wér bo xamné nak tabarakallah wér la bu lammo njëriñ yu bare bare mu lambo ay ngeenel yu yaato yaatu mo amitam ay may yu reey reey yu ne ci biram mom wéru koor kon sant yalla mom mi nga xamné tabarakallah mo nu ko fekk lo
wane itam di ñaanal yalla ñi nga xamni fekke won nan ko te genn aduna yalla yalla defal len yermande yalla yalla defal len jéggel ci daraja yi wéru koor ci mbaxu yunitti bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbok yi yunitti bi sallallahu alayhi wa sallam waxna ni neena wéru koor wér bu mag la képp ko xamni wér yu ñewna nga wor ko ni nga xamni non la waré ngir ñu woré ko nonu nga rafetal worin bi neena yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala dana la jéggal say bakkar yi nga jital yépp waaw yalla dana la jéggal say bakkar yépp muy lo xamne nak farata la ci julit bi ci ki nga xamne mom julit la aqil la baligh la mu tabarakallah mu wor sahih waaw ku wer tabarakallah farata la ci koku ni julli nekké ci farata ni julli nekké farata ci mom kon ñu bayyi xel ni dal waruno wax ni man dal yalla baxna waaw yalla xam lepp wa yalla mo xam lepp motax mu santnu ko waaw yalla xam lepp motax mu santnu ko yalla wax ni بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون من يين نيغا خامني يينا گم yeen ñi nga xamne yeen ñi yeena gëm yeen ñi woné na nangul ngeen ma nga xamne bind na leen ngir ak ngeen jaamuma neena faratal na ci yeen koor ah kon koor faratala yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala moko ñëk wax koor farata la comme ni mako faratalé won ci ñi nga xamné ñoo leen jitu waaw def nako ngir ngeen wor bu wër yu joté ngeen wor ko ñu né waaw yalla bu ñu ko woré nak muné la'allakum tattaqun waaw yalla wax ni bo len ko woré ngén am li nga xamni mom la gëna soxla ci jamm bi modi taqwa allah ngén am ko ndax te koor lu yéme la waaw nekul ci lek bi ak nan bi rek dedet waaw boy wor da nga wara yek ni dal yalla mom mo la ko sante te sante bi mo la ko sante sax sa njeriñ kesse mom mo ci nek njeriñ bi moy nga am ngeur mande sa borom subhanahu wa ta'ala ngir sante gi mu la sante nga def ko waaw yalla ne nak bu boba di ngeen am taqwa allah waaw koor nak li ci nek yeb
ak liñ ci nara wax yépp ak mbokk yi liñ ci wax yépp ak ña waxon te kenn waxagul lu toll ni lañ wax xéewal yoy yépp jambi da ci profito ndax te wër la bo xamné wëru yërmandé la waaw wëru yërmandé yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ni sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardis sama wa jannatun 'arduha as-samawati wal 'ard u'iddat lil muttaqin waaw yalla neena dawlen ñeukante ci lan ci aduna dedet ci lan ci bakken lim ñuy wan dedet ila maghfirati min rabbikum ngir ngeen am jëm ci seen yermane ak borom ñeugulam waaw ndax ci ki nga xamne mom la yalla jéggal day am aljanna te aljanna gogu nak tabarakallahu ya tuway wi mo upp suuf ak asaman yalla ne nak mon ko xaro mon koy wajale ñi nga xamne ñoy almuttaqun yi u'idat lilmuttaqin waaw ñi ragal yalla ñom ñoo yeyo aljana bobule motax yalla wax ni la'allakum tattaqun waaw ñu wax ni tabarakallahu muni yalla xewalena dom adama ci ñetti jëf yo xamni bu yowmal qiyamé ñetti jëf yoy yeb ken du len pesé ci jëf yi ken du len réglé waaw ñi jëf yoy ñu ñëb ci ñëk modi ki jéggal nit ñi té di jëlale seeni togn waaw ndax té yalla sunu borom dafa wax ni faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah waaw ndax té li ci nekk dal lam yajid ajran li azamati hadhihi al fi'l neena sa mbokk togn la nga jéggel ko waane itam rafetal jëm ci mom nga def ko te yalla rek tax xolo ndax bes dina ñew nga man ko jekku xolo ci dara dang ko jéggel te yalla tax neena yow momu bu ëllëgé kenn lu rek lé say mbir yalla ñu ci yalla boole waaw ngi rek dayok jëf ji waaw ngi rek dayo jëf ji bi ci top modi muñ te yalla tax yalla mo ngi wax ni inna ma yuwaffa as-sabiruna ajruhum bi khayri hisabin neena aji muñji ñi nga xamne ñoy ñi muñ di dañ leen fay seen yool ci luddul regle waaw ci luddul regle
ñu ne bi ci ñëk bi ci top di ñettel bi moy ndax te muñ yalla aji muñ ji yalla neena mak yow ñu and ku and ak yalla nak nek xaritu yalla yalla wayok yow yalla du lo xolal dara ah sa lepp day bax yalla ci yalla boole ñu wax ni lepp lo xamne jëfi doomu adama la amna pay go xamne dañ ko koy fay bu defé ben ñu fay ko fukku ba ci juroom ben témèr amna ñu wax ne ba ci juroom ñett témèr sax mën nañ ko ful ci li doom adama mëna degg ba das jëf ji ñuy wax wor yalla neena as-sawmu li wa ana ajzi bi yerente bi neena yalla dafa wax ni dal neena koor man mako mom man makoy feyel sama bop waw li tax modi doomu adam bi dafa bayyi li nga xamne modi banex nga xamni mom banex lu tardé rek bokk na ci lila tardel ku tardé bokk na ci lila tardel mu bayyi lek bayyi nan lutax ngir yalla waaw yalla neena nak segem yoy yep ya ko bayyi ngir ek man mi la bind nga deggal ma nangul ma sant la nga def man ma lay feyel sama bop duma la bolé ken ñi wax li yent bi sallallahu alaihi wasallam wax na ni nak koor amna ñaari mbekté yu reuy mbekté mu ñëkk bi fi ci aduna la modi bo woré ba ngon jot nga dok satan ak satan darma wala tasu café wala ndox nga sant yalla yek ne lila yalla santon ci becc gi yep def nga ko lolou mbekté bu reuy la ci jambi ah mbekté bu reuy la wala dor la wara don ci jambi ah bi ñaarel bi modi bo dajek sa borom subhanahu wa ta'ala di nga bek bek bu reuy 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 ndaxte mom sa borom mom mo lay fayal bopam lolou reyna waaw lolou reyna kon wer la bo xamni tabarakallah yinnti bi sallallahu alaihi wasallam waxni neena yunt bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jele ko ci Aba Hurayra radiyallahu ta'ala anhu mu waxni yunt bi sallallahu alayhi wa sallam bu wéru koor jotaan da dan bëggal ñi nga xamne ñoo di ashabam yi ñoo di sahaba yi
mun leen ci deug deug dey dikkel na leen wéru koor wér la bo xamné wér bu barkel la wér la bo xamné yalla faratal nako ci yeen ngin ngeen wor ko neena xewal yi reyna ci wéru koor dañuy ubbi buntu aljanna yépp yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam dañuy tej buntu safara yépp tabarakallah neena bokk na ci xewal yi yalla def ki nga xamne moy dox digënte jami ak seen borom muy sheytane neena dañ koy jeng ba du mënal sonal ba du sonal nit ki ci xolam ngir muy def juba di ci ñak ko wor waaw mune itam ci hadith bi nga xamne Abu Hurayra moko solo mune sax ci wer wi la guddi gu mag guddi gu reuy bo xamne mo gën junni wer ben guddi bo xamne mo gën junni wer muy guddi Laylatul Qadr ah neena yunti bi sallallahu alayhi wa sallam don na begle sahaba mi ci yoy ah tabarakallah kon ngeenel yi ne ci koor ken xamul nu mu tollu motax ñu wax ni nit ki dafa wara fexé ba koor gogu mu def ci fulla def ci fayda ba lepp lu yu wañi yiwu bi mu moytu ko ci wax lepp lo xamni day tax mu ñak yiwu koram mu moytu ko ci ay wax yo xamni khawlu dhur la dañu wax ni yunti bi wax na ni amal lam yada khawla dhur falesa minna kep ko xamni tabarakallah mano bayyi wax jo xamne wax ju amul njeriñ la neena yent bi neena bokko ci ñun ndax te wax na ni kep ko xamne dal gem na ne yalla moma yoni gem bes penj na wax yiw bu ca pare mu dadi nopi waaw kon yow mi nga xamne yaay aji wor ji tabarakallah dañu bëgg ngay wax wax ju yiw boko manul defo dara nga dem teddi nelaw mo gën loolu le waaw ndax te yiwu reey mo nek ci ki nga xamni nangul dara wañé ko ci koram motax mu wax ni nawmu sa'im ibada neena ki nga xamne bagn na jew bagn na def lo xamni tabarakallah day yaq koram neena koku mu dem tuddi nelaw nelawam bobu jaamu yalla la aw nelawam bobu jaamu yalla la nelaw bobu muy nelaw dañ ko koy fay jaamu yalla am ñu wax ne sax dedet koor gi yeb nelaw yiñ ci nelaw yeb ngi rek magga yu koor gi yow mi nga xamne yaay wor yalla dalay fay fayale la sax say nelaw yi ngay nelaw kon koorongok
mu wax ne itam neena ñaanu aji wor ji dañ koy nangu kon ki nga xamne moy aji wor ji momitam warna di ñaan lu bare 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 fu mu tollu rek warna di ñaan yalla aw warna di ñaan yalla aw ñaanal bopam ñaanal njabotam tabarakallahu ñaanal ay wayjuram mo xam ñuy dund mo xam ñu dem ñaanal mbokam yi ñaanal mbokk yi mo xam yeb ñaan jam waaw li nga bëggal sa bop yeb nga koy ñaanal sa bop nga ñaanal ko nit ñeb waaw ndax te yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ni ahibbin nas ma yuhibbu li nafsik bëggalal sa bop bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bop tabarakallah nga ñaanal ñepp tabarakallah waaw ndax te ñaanu aji wor ji yalla da koy nangu wa du'auhu mustajabun bi ci top modi ñu wax ne momitam aji wor ji bakkar yi dañ ko koy jéggel wa dhanbuhu maghfurun ay bakaram aji wor ji yalla da ko koy jéggel tabarakallah ndax te nangul yalla rek jéggelu la bu ko defé tam ñu ci def istighfar yu bare bare yalla wax na ne istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin ba mu jeex tabarakallah yalla neena de len jeggelu ndaxte mom moy aji jeggla kon gi yalla wax ne nak neena ñoñuy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam xetam bi amna nu sens bu reuy mu ne duma len mbugal mukk fek ñongi may jéggelu waaw fek ñongi may jéggelu rek duma len mbugal mukk waaw tabarakallah mu ne duma len mbugal itam fek yunitbi sallallahu alayhi wa sallam mo ngi ci sen biir mo ngi ci sen biir xol yi ñu bëgg ko mu gënal len sen nday gënal len sen bay gënal len lepp lo xamne han mom lañu am yunitbi gënal len lolu yalla neena duma len mbugal mukk ndax te al mar'u ma man ahabba waaw nit ki ka nga bëggal rek sonu ci koku la la yalla di bolel tabarakallah wa ne ñun julit ñi yunitbi sallallahu alayhi wasallam lañu bëgg waaw mag ñi yunitbi lañu joxoñ yunitbi lañu joxoñ sallallahu alayhi wasallam waaw kon del def istighfar bu bare bare ci wéru koor gi waaw yintibi wax ne nak bakaru aji wor ji yalla da koy jéggel ay bakaram wa zanbuhu maghfurun waaw mu wax ne itam ki nga xamne mom moy aji jëf ji ki wéru koor néna dañ koy ful waaw dañ koy ful wa amaluhu mudaafun
neena jëf yi nga xamne mom lay jëf ci wëru koor tabarakallahu dañ koy ful ba mu bari lol bu défé ben ñu ful ko bu mu bari kon nikintu yo wër la bo xamni yalla faratal nako ci ñun ngir ñu am ragal yalla waane wër la bo xamne wëru profito la waaw lepp lo xamni man nga ko wax ci lu bax ngir mu jëm ci mbokk julit ñi ñu man ko degg diko jëfëndiko wax ko lepp lo xamni man nga ko jëf mu jëm ci mbokk yi ci lu bax profitol nga jëf ko waaw lepp lo xamni man nga ko genné dépenser ko tabarakallah ci wéru koor gi yow momu nga xamne yalla mayna la lolou profitol waaw ni ngay gisse mbokk yu bari tabarakallah nga xamne sen poste wéru koor gi du ko fi bayyi waaw dañuy def sen kimtalay katan wané nak li wajhi llahi lkarim waaw duñ ci ngistal duñ ci wané wu waaw duñ wané na ñom ñoko mëna joxe dedet dañ koy joxe rek te yalla tax waaw ndaxte dañu wax ni abdul aziz ad-dabbahi dafa wax ci terem bobu ibris mo wax ne jëf bepp jëf bo xamne rek yang koy jëf di ci sentu dara neena jëf joju yalla taxul lang ci sentu mom mo tax jëf joju yalla taxul lang cey sentu motax waaw mbok mi nga xamne mom moy jaay tabarakallah mom jaayam jar ba mu am benefice la ci sentu waane fexé nak selal ko da fay bax ci nonu lañuy nuyo wa marché central yépp tabarakallah di len ndokel ci wéru koor gi di len ñaanal yalla tabarakallah yalla yalla def jamm yalla def tawfiq bu baakha bax di nuyu kep ko xamna dal yaangi marché central rek wa central radio central ñong lay nuyu tabarakallah wa radio central ñong lay nuyu ñaanal la yalla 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 defal tawfiq mu wax ni neena jëf jo xamne dal yaang ci sentu dara mu ne jëf joju la ngay sentu motax nga koy def waane jëf joju yalla taxul wax ji yeme la nak waaw neena bepp jëf bo xamne nak tabarakallah yaang koy def ngir rek yalla neena do ci sentu dara ludul lola dalay bet in mu teggi ci sa kaw Abdul Aziz ad-Dabbahi mom moko wax radiyallahu ta'ala anhu ci ibrisia yenenti bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jefu ki nga xamne modi tabarakallah aji worji yalla da koy ful ba mu bari lol waaw yalla da koy ful ba mu bari kon yoyu war nañ ci baye xel bu baakha bax ndax te ngeneelu koor gi dafa yaatu bokku na ci li nga xamni jamono buma toge ci wéru koor dama koy fatali sama bop fatali ñi nga xamni tabarakallah ñom la bokkal jetaay wala dima deg
modi yintibi sallallahu alaihi wasallam dafa wax wax ju neex ci wéru koor xolal wax ji dafa wax ni sumu tasihu Allahu akbar wor len ngeen wër wor len ngeen wër wor len ngeen wër wor len ngeen wër nga xamne wër dafa am maddiyan am ruhiyan wëruk jëm dafa am wëruk ruh am bu ruh bi xol bi moy sel ruh bi doga mëna nangu cëllati gogulé bo woré yintibi sallallahu alayhi wasallam néna nga wër borom téré yi wax ni wër bi nga xamné mom lañuy wax ñaar la benn wër bi modi wëruk cër yi yalla man na la xéewal bo woré yalla xéewale la tabarakallah sa cër yi wër neena waane itam bi ci top modi wëru xol xol ndax te feboru xol lu metti yalla la feboru xol lu metti yalla la taw xor bu febar lu naqari yunit bi sallallahu alayhi wa sallam la motax mu waxon ni amna ben lumbu bu nek ci doomu adama neena lumbu bobu bu baxé lepp doomu adama baxna wané bu baxul daray doom adama mënul bax ñu ne ko moy ban yow mi ki yalla yoni mu ne moy xol waaw bu baxé lepp doom adama bax waane bu baxul daray doom adama du bax ñu ne febaru xol yi bokkona ci yi nga xamni mom lañuy ñëk tuddu bi ci gëna reuy moy xol bu nangulul suñu borom subhanahu wa ta'ala xol bu nangulul suñu borom subhanahu wa ta'ala mo ci gëna reuy bokkona ci yi ci gëna reuy tam modi wax luddul deug yint bi sallallahu alaihi wasallam neena bo woré nga wër ci febaru ñaka wax deug waaw bes dañu laaj yoonentibi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waw yow mi ki yalla yoni ndax julit dana nan sangra ndax te nan sangra moy la mune bu sagane day
man nako def aw ñu ne ko ndax julit dana sacc mu ne bu sagne day man nako def ñu ne ko waw ndax julit dana ndialo yunitu bi sallallahu alaihi wasallam ne bu sagne day man nako def aw mu ne ko waw ndax julit dana fen neena yunitu bi sallallahu alaihi wasallam dafa teddon sonu wane dafa jog jogin bo xamni jog bu yeme la mune len dedet julit du fen dedet julit du fen julit du wax ludul deug waw julit du wax ludul deug ñu ne Abu Bakr ni Sadiq neena dal dem na ba mu yelonte sax ni duñ wax lolu duñ ko ko laaj ngir bëgg mu noppi waw ngir rek fen ni mu mel wax wax judu deug ni mu mel waw wax wax judu deug ni mu mel waw ñu ne ñaar ñaara ngi ni borom xam xam yi wax nañ ni arsulallah ñom ñokoy yëngal benn bi ci meru sunu borom subhanahu wa ta'ala la wone benn bi ci contentem la bu ñëk bi moy wax wax judu deug neena aras day mer ba malaika yi diko wax ne dalal munel nan lay dalé ci wax jo xamné wax nan ko té sen borom dogaluko waw nak lay dalé ci wax jo xamné jaam wax na ko té boromam dogaluko waw kon wax wax judu deug day waral meruk yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala aw yunti bi sallallahu alaihi wasallam neena bo wore nga wer ci wax wax judu deug ñaarel bi nga xamni modi moy yeungeur aras ngir contenter sunu borom modi tuddu batam bi di la ilaha illa allah tuddu yalla aw neena aras day kontan malaika yi diko japp ne ko waw dalal ñu ne waw nan lay dalé ci jambu nangul boromam di tuddu bat bi nga xamni mom rek moko am moko yeyo naka lay dalé waw borom téré ba neena sax faf malaika yi dañuy and ak mom di jaayu di tuddu bat ba la ilaha illa allah waw motax afdalu dhikri la ilaha illa allah waw ñu ne ñaar yoyu benn bi yalla kontanu ci moy ñak wax deug wané benn bu yalla kontan na ci modi di bak yalla ci batam bobu ne amul benn bur budul mom waaw mom rek moy bur mom rek tawarakallah moy ki fi nek waaw yeenti bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nak julit du wax wax judu deug mune bo wore nak tawarakallah febar bobu man na dañ ci yow bi ci top modi jew nga xamni
ñun mom lañu def suñu soccu légui wala suñu dessert boy dox yaangi jëw bo lekke ba paré tam jëw mom ngay dessero yent bi sallallahu alayhi wa sallam neena yalla bañna aji jëw waaw mune jëw niñu ko misale suñu borom subhanahu wa ta'ala mo ngay wax ni mo ngi melni nga am sa mbokku mu genn aduna ñu tek ko ngir sang ko nga wut sa paka ngay dag ci yap wi di ci lek neena jew nonu la mel yalla wax ne nak te yeen lolou ma wax ken beug ko ci yeen lutax ngeen di jew waaw lutax ngeen di jew kon ñu bayyi ci xel yentibi sallallahu alayhi wasallam wax ni bo woré man nga wër ci febar bobule bokk na ci itam rambaaj jaxase waaw jaxase ay mbokk yo xamni tabarakallahu sen digeunte dafa war rafet abadiyan jaxase xet bo xamni sen mbokk sen xeto dafa wara sax abadiyan jaxase julit ci sen anda go xamne dafa wara rafet abadiyan jaxase nit ni mom donte julit ño xamni seni nité dafa wara mana nek abadiyan aw nga fexé ba yoyep tabarakallahu nga duggal ci salameñ yaq mbokk gi yaq askan wi nga xamne bakkar bu reuy la ghib an namima aw intibi sallallahu alaihi wasallam neena bo woré yalla man na la wéral tabarakallahu ki yoyule tabarakallahu bokku na ci febar yoyule modi lepp luy fawaakhish rek bo woré yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala man la ci genné waw yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala man la ci genné kon yentibi sallallahu alayhi wa sallam mom du waxe banexu bakena muk lepp lu mu wax rek yalla ko dey ci mbaxam waw yalla moko ko dey ci mbaxam waw kon sumu tasihu wor len tabarakallah ngeen wer yalla ko yalla boole defal waw yentibi sallallahu alayhi wa sallam waxna ne bokkuna ci ngeneel koor ba legi mu waxni wéru koor neena yalla amna ben place bu ñuy wax khadratul khuds nena borob bobu ci leer lañ ko bindé nek na ci borob bobu ay malaika ah li tax ñu mën fa nek nak modi malaika momitam leer la ci leer lañ ko bindé yunt bi neena sallallahu alayhi wa sallam la ya'suna adaduhum illa Allah
illallah ta'ala neena ken manul tak sen lim ngirek sen bari way ludul sunu borom subhanahu wa ta'ala neena dañuy jaamu sen borom subhanahu wa ta'ala jaamu bo xamni du dag ben waxtu jamono ju nek rek ñongi jaamu sen borom neena bu deme ba teru li nga xamne modi wéru koor neena yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala yalla dalen di jox ndigal ngir ñu wacc ci suuf ñuy wacc guddi gu jot ci suuf di jaamu yalla and ko ñi nga xamni ñoo di doomu adama yi neena kep ko xamni yalla defna nga dox and ak ñoom wala nga joño ak ñoom neena di nga texé texé bo xamne du am texé di muk abadiyan yalla ñu ko yalla boole defal waaw nga xamni malaika nit du ko gis waaw wané yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala dalen di yebal ki beurebu jaamu kayi ñi ci dajé ak nit ñi ñom ñuy def sen tasbihat ak yoyule waaw bu ko defé nenañ bu yowmal qiyama tabarakallahu kenn ku nek ñu seddel ci yoyu nga xamne ñom malaika yi mom lañ doon def dañu wax ni Umar ba mu déggé loolu mune ñun julit ñoo ñun julit rek kay yo loolu ah ñun julit rek am loolu xol mo loolu aw malaika yo xamni ci khadratul khuds lañuy joggé ñu ñew ci suuf nek jam yi ci ni ñuy jamo sen borom subhanahu wa ta'ala bo yowmal khiyama yalla jël jamu gogu ñu doon jamu jox ko ñi nga xamne tabarakallah ño doon jamu yalla ci wéru koor gogu Allahu akbar ñu wax ni imam ali karamallahu wajhu dafa wax ni neena genn na bes manam ci ngeneel wéru koor genn na bes ci wéru koor muy deglu alquran ci jakk neena mu gis lamp yi di tak neena mo waxne dal neena ni la yalla di leralé bameli comme ni nga xamné non la jakk yi di léré wané tam nonu lañuy dégg alquran ci jakk yi
waaw kon ñi yekne dal mbokk yi li nga xamne mom lañu nekké wër la bo xamne tabarakallah wër bu yaatu la bu am jëriñ la waaw ba kenn ku nekk war nga ko xam ne li nga nekké mom la sa borom bëgg ci yow ngir nga def ko mom la sa borom bëgg ngir nga jëm ci sa kemtu lay katan bul tayal muk ci diko def aw bul bayyi muk ci diko sonne ndax te def ko sonni ci lol njeriñ bu yaatu la segem bu wéru koor joté dañu wax ni aljanna day sañté xet ga day gën di neex waaw xet ga day gën di neex bunti dañ koy ubbi egem lolu la yalla def ci wéru koor kon nit ki war na ci baye xel bu bax jëm ci kemtalay katanam waaw mu jëm ci kemtalay katanam tabarakallah mu ngok kon bu ko defé rek ñongi nuyu bu baax tabarakallah sunu wayjur sunu serigne tabarakallah imam hasan juuf ci daraja diko ñaanal yalla bu baax yalla yalla doli ko wër tabarakallah bayiko sunu kanam mu yag fi lol waaw di nuyu mu baax tabarakallah wa masjidur rahman sunu mag ñu baax ñoñu le waaw president jeju ñong koy ziar bu baax baax sunu wayjur imam bay barakallah waaw di nuyu bu baax tabarakallah imam muhammadul amin sise ndokel ko ci wer wi bu baax baax passane tabarakallah sunu jola yoyu ah di len wax ne nak jola yi nañu wor waaw waaw nañ baye xel koor gi waaw yalla yalla dol na dimbalé di nuyu bu baax sunu mam mer diallo di ziaré njabotam yépp tabarakallah di nuyu bu baax sunu wayjur jibi njay ak mbokk yépp tabarakallah di nuyu gann job tabarakallah di nuyu mer ngeya mer njay tabarakallah di yaayu pap salla ahmed ak mustafa di nuyu sunu njay balla tabarakallah kon mbok yi wer ba ngok ngeneel ya ngok nga xamne buñ fi nekkon di wax tollu way bi ci nek ak njeriñ bi nga xamne mom la ci yunit bi sallallahu alayhi wa sallam wax mbokk yi waxtu yi dana jeex te duñu jeexal waaw waxtu yi dana jeex te duñu jeexal waaw wër wo xamni ci lañu wacce alquranul karim alquranul karim nga xamni yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala
moko wacce ci jibril alayhi salam mom mi nga xamni mom lañu wax ni mo gën ci malaika yi jibril alayhi salam ñu wacce ko ci yunit bi sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamni mo gën ci li yalla bind sallallahu alayhi wa sallam alquran joju yunit bi sallallahu alayhi wa sallam yalla jeglel ko xetam nga xamni mom moy khairu umma moy xet bi gën ci xet yi aw alquran joju tabarakallahu ci wéru koor lañ ko wacc kon wéru koor amna ngeenel bu reuy da xamni yentibi sallallahu alayhi wa sallam limu wax ci dayok alquran neena alquranul karim mom mo gën ci li doomu adama bi di tektalo waaw mo gën ci li doomu adama bi di tektalo waaw mo gën itam ci lepp lo xamne doomu adama mo ngi ci mo ngi wut njeriñ jëm ci loola dem na ba wax ni sax ki nga xamne mo gor gorlu nga jang ko nga diko jangale jangale nak dafa bari xet jangale amna ci wax nit ki di ci jang wané ngay jëfitam nit ñi di ci jang waaw jëf nit ñi di ci jang yeenti bi neena yow momu ya gën khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama te lolou mo wax ne motax koku gën ci wër wi mbokk yi lañ ko wacce shahrur ramadan alladhi unzila fihi alqur'an wa lana hudan linnas wal bayyinat mu melni alquran bobu fepp fo xamne fa lañuy jaar sekk ko ak sunu borom subhanahu wa ta'ala alquran bobu da ci fess waaw sunu nekkin ci aduna alquran moy sunu nitukay waane itam buñu deme ci bammel yi dana ñu laaj alquran joju waaw ndax te dan la laaj lan mo do non sa téré fofu amul benen téré buñuy tontu ba jup ludul ne alquranul karim moy sama téré waaw téré bobu itam buñu démé ba barzak dana téwaat mu taxaw ne yalla ki di sa jambi dan na ma jang dan na ma topoto waaw dan na ma topoto bayil maramuko waaw motax ñu wax ne fexel nga bo ba nga bok ci ñi ko jang wane fexel nga ba nga bok ci ñi ko xam mom alquranul karim wala nga fexé ba bok ci ñi koy jang néna wala nga fexé ba bok ci ñi nga xamné dañu ko bëgg ndaysan sumu ben mbokk buñuy wax cheikh tidiane dafa wax ni ma imam man dal alquran
lima ci xam bari wul ndaxte ijeentu la ci man maneko waw yow da nga ijeentu noy nafare alquran kon munema imam dal amna sama kamil bo xamni bu fajar joté damay tambalé ci kaw di xol binnimi waw mune wane man alquran yemena waw damay xol binnimi ni rek comme que munuma ko jang neena damay xol binnimi ni rek waw bama yekne dal sama xol fexna neena ma def fofu mandarga ma tejj ko waw dem ba suba Allahu akbar waw maniko yow momu ya gën ki nga xamni xamuko ba pare te du ko xol waw ya gën ki nga xamni xamuko ba pare te du ko xol waw ndaxte alquran dafa wara don xarit don wetal waaw dafa wara don xarit don wetal motax sunu mam borom touba dafa wax ni alquran yow tere bu tedd bi yow yaay sama xarit yow yaay sama soppe waaw yow yaay sama xarit yow yaay sama soppe waaw Sidi Haji Malik radiyallahu ta'ala anhu mu wax ni dal nit ki bo beugé xam tabarakallahu ni mu mel ci yentibi sallallahu alayhi wa sallam xolal ni mu mel ci alquranul karim waaw xolal ni mu mel ci alquranul karim nena mu fonke alquranul karim diko baye xel nena mom momu tabarakallahu yegal ne mom ku beug yunit bi sallallahu alaihi wasallam la waaw bu fekkene nak mom day doyedal alquran fonku ko du ko jefe yegal ne koku beggul yonentibi sallallahu alayhi wa sallam aw sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu kon alquran bobu ci wer wi mbok yi lañ ko wacc motax da ngay gis mbokk yi tabarakallah kenn ku nek rek yaangi jël sa tafsir dajale sa njabot di len jima wax alquran tabarakallah lan la ci yalla wax di len ko firil mbokk yaangi ci jakki yi tabarakallah di jang alquran waaw moy gëna doon wëttal ci wër bi nga xamne mom la ñu nekké waaw mbok yi ku teye portable am rek mo ngay deglu alquranul karim waaw yalna yalla bo le dimbali fayñu ci barke alquranul karim waaw alquran moy mbekté ngi rek neex gi mu neex yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala wax ne bu kenn bayyi ganaw boko baye sa ganaw rek yaangi def musiba bu reere aw ndaxte yalla wax na ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nakhsuruhu yawm al-khiyamati a'ma aw neena bu fekke da nga deddu alquranul karim
nga bayyi ko ginaaw yalla neena so dundu du yombu dundu day bari jafé jafé dundu gi day xat kon ki nga xamne mom bëgg na dundam yombu neena bu boba na japp ci alquranul karim dundu bu yomb nak modi xol bu nangul yalla bu jafé jafé yi ñëwé jafé jafé yoy dang koy dello ci sa borom subhanahu wa ta'ala yek ne mom mo la ko tek sa dundu day yomb bu xéewal ñëwé nga yek ne sa borom mo la ko jox nga sant ko dundu gi day yomb du xat mu waane bu fekke da nga duddu alquran nak lula dal da ngay wax ne diwo mako def diwo nangam waaw bu ko defé nak nga duggu ci bokalé sa borom subhanahu wa ta'ala waaw bu xéewal yi ñëwé itam bu fekke nekko ko xamné yow yaangi jëfëliko alquran xéewal yi ñëw da ngay bew di def sa jëfin yo xamni du jaadu ngay yaq te inna allaha la yuhibbul musrifin yalla beggul ñi yaq te ki yaq dunnam yombul waaw ndax te alal ak njabot fitna la ci ki nga xamni xamul nuñ koy teyé waaw tabarakallah boy dundu alquran nak sa dundu tabarakallah day yomb ndax te da ngay xam mbir yi namu jaado nga koy defé nonu wa ana yalla neen nak bo dundul alquran sa dundu day xat wa day xat lol sa dundu day metti neena bu yowmal khiyamé nak so dundu gogou tabarakallah day am lum lay jural ni nga xamné non nga woné won aya yalla yi ganaw neena bu boba nak nonu la yalla di defé nga sil makhaba do gis waw bu ko defé nga laaj yalla nak ne ko waw lutax ma dekki te bima dekke tabarakallah bimay de man ndiaciar la won ma dekki don gumba yalla ne nena nonu nga wane won ganaw sama aya yi comme ko gisuloko won nak ba nga nekki ci aduna fi itam do fi gis ndaxte alquran moy leru alakhirah alquran moy leru alakhirah wa alquran itam moy mbikti alakhirah wa ni mu nekke muccuk aduna non la nekke itam muccuk alakhirah waaw bo demé ci risala abi zaidin bi ci sarhaba mo ngi wax ni bok na ci li tax bu yalla méré bëgg tukkal aduna néna amna ño xamné bu len xolé rek méram gif ñu né ñoy ñan mu né ñoy ñi nga xamni tabarakallah ñoy xalé yi jang alquranul karim waaw xalé yi jang alquranul karim waaw yalla néna bu yalla méré ba bëgg tukkal aduna bu len xolé rek néna yalla néna méram bi day daldi gif tabarakallah kon alquran muccu la ci aduna waaw
waane itam muccu la ci al-akhira yal nti yalla khir nga xamni yentibi sallallahu alayhi wasallam waxna ni neena bo jange al-qur'anul karim haraf bu nek ñong la ci fay fukku jëmna ba juroom ben fukku waane nak boko jange ci wéru koor waxna la ne jëfuk wéru koor dañ koy ful ah ñu wax ne bismillahir rahmanir rahim ñu ne ndax bat bi lañuy fay mu ne dedet yow mi jang huruful hijaiyya yi xam nga ne ba haraf la sin haraf la mim bi mimara bi haraf la bo jange bismi baagi dañ la ci fay fukku sin bi ñu fay la ci fukku mim bi ñu fay la ci fukku muy fanwer waaw waane bu fekke ci adat la babi dañ la ci fay 2 sin bi ñu fay la ci 300 mim bi ñu fay la ci 40 waaw xolal ma lolu nga jang lu tolni hizib waaw wala nga jang ñaari hizib ci bes bi ñaata yiw nga am waaw ñaata yiw nga am motax mbok yi ñu bay ci xel bu bax ci alquranul karim waaw ndax te muccu la fi ci aduna waane muccu la ci alakhirah boko mënul jang sax bari lokoy deklu mang lay watal ni wallahi wal kitab wa rabbul izza bu fekke ne yow yaangi deglu alquran deglu ko deglu bu bax donte jangulo sax bes bu jot rek da ngay yek sa tiofel ci alquranul karim donte jangulo ko bes bu jot da ngay yek sa tiofel ci alquranul karim lolu man na dem ba jural la tabarakallah nga mokal lo xamne janguloko nga man ci jaamu yalla waw donte jang ko ba xam ko boko timé diko jang moy geun ndax te boko timé xol bi dañ la ci fay wax ji dañ la ci fay deg biñ ci deg itam dañ la ci fay waw wane nak sege monoko jang di ci xol fexel ba dik beuri lokoy deglu waw fexel ba beuri lo ci deg lokoy deglu donte ben surat la waw donte ben sar la sax nga koy deglu mbok yi kep ko xamne yaangi def lolou sa tiofel day yok ci alquranul karim te sa tiofel bu yokko ci alquranul karim rek modi ne so yok sa tiofel yokuna ci sayyidna muhammadin sallallahu alaihi wasallam te sa tiofel bu yokko ci ki nga xamne modi yuntibi sallallahu alaihi wasallam sa tiofel day yokku ci ki nga xamne modi yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala te ko am tiofel ci yalla rek muccu nga waw ko am tiofel ci yalla rek muccu nga waw te alquran gu yogu nak tabarakallah ci wéru koor tabarakallah lañ ko waccé won waw motax yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala hakim deug la waw xolal bo woré da ngay gis né ni jamono ji mel ak ni ñi ci déggé alquran ak ni ñi ci jëfé alquranul karim melul ni yenen yi kon mo lay won dëgg ne alquran ci wëru koor la waccu
مولاي واني القرآن تبارك الله كويرو كور لاي واج واو موغوك مبوكي كون وير لا بو خامني وير بو بري نينين لا وير بو بري نيرين لا تبارك الله موتاخ ني واخون ني ان شاء الله بو ني نيوي لي ني جوتو ام سي وقتو ان شاء الله lolu dañ ci jima wax ngeneel yi nga xamne nek na ci biir wéru koor te nit ki war ko baye xel waaw te yunit bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko waaw wax yi nga xamne itam nit ki bu woré yoyu lay am ci ngeneel waaw kon mbokk yi ñu baye ci xel bu baaxa baax wér ba ngok wéru profito la wéru ñeukante ci def lu bax la waaw ndaxte wéru ñeegël la waaw waxna len sank ni yalla wax ni sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatun 'arduha samawati wal 'ardu 'adad lil muttaqin waaw waxna len ko sank wéru ñeukante la ci yermade sa borom subhanahu wa ta'ala wéru ñeukante la ci am gëremu sa borom subhanahu wa ta'ala wer la bo xamne weru mbax la waxna la ko ngir nga bax su mu tasihu waw ngir nga bax ngir nga yiw ngir nga sel waw soruh nangul yalla waw soxol nangul yalla sey cieur nangul yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala waw ndax ta cieur yi ñoo sawar nañu lol ci weru koor waw bu ngone bo demé tabarakallah da ngay fekk jakk yi fess del wa xol ma lolou wa wer bo xamné dañuy teunk seytane wa dañuy teunk seytane tabarakallah wer bo xamné tabarakallah dañuy ubbi buntu aljana yi wer bo xamné tabarakallah dañuy tejj buntu safara yi wer bo xamné tabarakallah malaika ya nga xamne ño nga nek ci abdul quds yalla de len di jox ndigal ñu wacc di jaamu yalla waaw wer bo xamni bakkar yi dañ koy jéggel ci aji def wer bo xamni jëf yi dañ koy ful wer bo xamni tabarakallah ñaan yi dañ koy nangu wer bo xamni tabarakallah nelaw bi sax dañ la koy defal jaamu yalla kon wer bobu wer la bo xamne dañ ci wara profito tabarakallah kon ñong ci ndokal mbok yeb tabarakallah ñong ngi nuyu bu baax sunu wayjur ki nefal tabarakallah ci som di nuyu sunu wayjur nay binta tabarakallah ak sunu wayjur mustafa diop ak mbok yi ci keur ga yeb di nuyu bu baax tabarakallah sunu bajjen tabarakallah ummi diouf ci som diko ñaanal bu baakha bax ñant yalla yalla ni yalla defal ko tawfiq bu bax ak sunu wayjur bu bax bobu fal tabarakallah ñaanal ko yalla momitam yalla ni yalla defal ko tawfiq ci som ñant yalla yalla ni yalla defal ko tawfiq waaw di nuyu nabu jaxate tabarakallah ca parcel arabis numéro 10 momitam ñong koy nuyu bu baakha ba ak njabotam di nuyu lahat fall tabarakallah di nuyu wa kreen yeb tabarakallah bu kanjedo rek kala musafi bi kreen bobu kanyi bobu baakha bax bo ñande ba koox ci am ni ori yalla na bo ma so hata gis la ya na la ya lay bu ñande way jurem imam aline diouf bo ñandé di ko wax bu baax yalla na ko farat de nga amagn nga lol way tabarakallah bo ziaré tabarakallah imam abdurrahman beng waaw imamul akbar yalla na ko farat de nga fu magn nga lol way tabarakallah bo ziaré bu baax isa bay daw tabarakallah bo ñandé di ko yalla na ko farat de nga amagn de nga asutra de tabarakallah bo ñandé mbokka ci bo safi ci jeen tabarakallah bo yedu ne tabarakallah mbokka ni ndu al imam yahya diouf al kireni
ay niki nga radio di tabarakallah yi ziyaru bu bax yi nokelu ciam ni ngori ñaan leedu ko yalna ko tum na du tawfiq yalna ko musalat du yalna ko muccelat du mbarke ni woso di sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah mbok yi kon bu ko defé rek ñogi sant bu bax tabarakallah sunu mbok seyir safen yi kon non ñuko defé tabarakallah ndokel len bu baxa bax ñaanal len yalla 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 defal len tawfiq kep ko xamne yaangi don deglu radio bi tabarakallah si sen jetaayu koor tabarakallah jog lay nuyu di la ziyara di la ndokel bu bax ñaan ci yalla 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 defal ko lu jam yalla yalla nangul la nangul ñu yalla yalla defal tawfiq di ndokel bu bax imam pa massa tabarakallah ko ñaanal yalla tabarakallah yalla yalla defal ko tawfiq alhaji ale tabarakallah ñaanal la yalla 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 defal tawfiq madam geey madam si ak kep ko xamne tabarakallah yang ci radio bi yalla yalla defal la tawfiq di nuyu wa mar central taxi mani tabarakallah jay katou bitigi yi kep ko xamne dal yaangi safo sen emission bi di tabarakallah waxtanu koor yalla yalla defal la tawfiq yalla yalla defal la taysir yalla yalla defal la yusruk amana bi jay muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu melni lol lañu teralewon ci waxtu tabarakallah ñaan ci yalla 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 defal tawfiq ba arkhamis ak jam inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah khudbi qalbi min rashadi ashraqat nafsi bi nurin min fuhadi hina ma raddtu ya rabbal ibadi wa intashat ruhi wa sarat dam'u yajri ya ilahi قلبي من رشادي للهدى والحق وفقني إلهي فعلى توفيقك اليوم اعتمادي يا إله الكون يا عوني وغوثي يا ملال الخلق في يوم المعادي فاعفو عن ذنبي وحقق لي مراد شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي من رشادي أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري